dañoo mënagul fal. mais il faut ngeen mën. waaw dañoo mënagul fal waaw. fal bi ci lamiñ yu rëy. fal bi ci lamiñ yu rëy. gisoo jàkka yi ni mu mel léegi. limaan yi dañ ko xëccoo. limaan bu nekk xamul la ko war. buñ ko waxee mu ne moom moo jiite jàkka ji fii lan la ko jiite. kër gi ki ko jiite kan. xam nga ko. xam nga ko. kër gi ko jiite. kër gi ku ko jiite. ah xanaa xalifa yi kër borom kër gi. moo tax xamaguloo ko. Alaaji Malick lan la. xalifa. Alaaji Malick laa wax. xalifa kan. yoon yi. xamagu ko xamagu ko moo tax yal na leen yàlla jàppale. amiin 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 amiin. mooy nafar ngeen wax rek jàppale il faut que ngeen jàppe il faut que ngeen jox xoolaat seen bopp. li Serigne Cheikh Tidiane Sy wax lan mooy humanité. mooy lan. xanaa mooy nite. mooy nite. nite mooy lan. nite mooy xelu. xelu mooy lan. alhamdulilah. xam ki nga doon xamulillah. bu dee humanité mooy sol lu rafet. lekk lu neex. parfum yu demee nii. ànd ak sa soxna di ci yëg bànneex. Serigne Cheikh nee na loolu bu dee loolu mooy humanité ku dem ca géttu mbaam mu fekk ko. dëgg la. kon man damay sawar di wax ak yéen ndax dama gis loo xam ni jaaxal na ma daal. jaaxal na ma. de dëgg rek laay wax. liir naa loo xam ni lii te ñun dañuy jaay avant ñuy jox l'indépendance dañuy jaay ba pare. xam ngeen loolu wala dégg. waaw mooy wax nga ko ci njëlbeenu wax bi. nga defee yal na leen yàlla jàppale. amiin amiin amiin. waaye ngeen foog ci seen waajur yi. da ngeen bari lu ngeen di wut muy am gàllankoor ñàkk fokk waajur dana ko def. waajur du morom. li nga nar a jël di ko joxi Serigne Ndeye Mansour wala nga di ko jox keneen wala nga di ko jox bépp benn Serigne. seetal sa waajur ndax soxla woo ko ba pare. waaw parce que nga jox la ko soo di ñëw Tiwaawan waaye bàyyi woon dépense kër gi ñëw fii Tiwaawan di ko joxe. xamoo ak gannaaw ci suufu ndëggu mbay nekk ci loxol Alaaji Maalik. dëgg la ñu ngi ci suñu suufu ndëggu mbay. foofu ngay jotee aljanna. moo tax Seydina Muhammad nee na ku dund ak sa waajur da demoo aljanna dana ko jaaxal. dëgg la yooyu yëpp ngeen bàyyi ci xel. yal na leen yàlla taxawu na ngeen jàppoo ànd. amiin di xool di déglu ci biir ak ci biti. amiin waaw déglu ci biir ak ci biti. amiin xamit où va le Sénégal. ngeen xam ko di ko posé question di jéem wut réponse di xool domaine yi. ndax yëpp a ngi dem wala dara demul. mbay a ngi dem. mu ngi dem wala kay demul. kon looy dundee. yëfu jàmm. yëfu jàmbur ya. da ngay jéggaane. da ngay jëlee bitim. boo bàyyee soble jógee Maroc ban soble ngay jënd. bu Maroc. bàyyi bu Sénégal. mbay bi nga bay. loolu du ñu dem. ceeb bi yóbbuñu fenn. ceeb bi nga ko jéggaane itam. même chose. te fii ceeb importé dañuy lekk partout. kon sunu recette dana fi des wala du fi des. suñu recette kay day dem. day dem bitim réew. bitim réew lay dem. liggéey yàlla na yàlla jàppale. yéen daal da ngeen raw ndaw yi bu bëri. waaw ndax wax dëgg yàlla wax bi yëpp wax ñun lii la ñuy xeex. lii rek mooy suñu taxawaay seen daal. souveraineté économique souveraineté ci plan yëpp. xam nga moom ba nga soree dafa ni moomuñu suñu yëpp moomuñu suñu bopp. ñu ndox jox exemple ndox mi laaj na fu ñuy jaay ndox bu baax ak ñu mel. courant bi yëpp ñoo ñu koy jaay. ba pare na jël suñu suuf. ci palanté wu te duñu fay. waaw di jëli seen i doom di indi di fi teg. comme iranien yi. bu meññee ñu yóbbu. iranien yi ñaata suuf la ñu am fii si région ay milliers d'hectares. ba pare jëndi lu mat agricole jëli seen ay doom lu mat 66 personnes. ñuy liggéey bi. xaalis bi du fi des. li fi xew ci réew mi du fi des. dëgg la. moom daal yéen a ko moom yéen a seet nag nu ngeen ko bëggee. dëgg la incha allah. loolu moo ñu sax gën a yëkkati. ba ñu defoon suñu benn coalition citoyenne. yu jafe-jafe yi am ci dëkk bi fan. mais xool leen da nga di njëkk a dellu ci dundu Senghor. avant l'indépendance. lan la def ak ñun waaw. lan la def ak ñun nan la joxee réew mi nan la jotee réew mi. il faut que ngeen dellu ci yooyu ba pare nag di avancé di ñëw. ba bi mu jotee réew mi. ñan la fi nekkaloon. ñu mu dàq liggéey ba tax. dëgg la waaye bu ñu ko xoolul étape par étape. du ñu xam fu ñu jëm. xool leen résultat kenn ku ci nekk. lii la fi def wala defu fi lii. bu ko defee xale yi jóg leen. jóg leen ci même bu leen boobu daal seen dëkk la. ñun jeexal nañu ba pare.
jeexal nañ ba pare yal na leen yàlla jàppale. amiin amiin te it ngeen delloo si xam-xam. waaw delloo si leen xam-xam. loolu. gaañu dañu jël léegi télé def ko comme drogue. da nga def perdre sa temps bu baax waaye doo ci gis ku poser question bu la tax a gën. dëgg la journaux yi lu ci nekk. am seen est-ce que yéen seen xel waruñu woon jël rek benn 2 passes yoo xam ni bu samedi jotee ñu may xale yi ñuy bind di wax seen xalaat. waaw ay tribune ay contribution daan na am mu rànk léegi mais léegi amatul. mu rànk loolu da ngay jàng te doo gëstu. waaw ba defee nag moom daal lu ma wut seen daal seen dëkk la. seen dëkk la jàppoo leen jàppante. seet lu ko jëmee kanam. waaw ndax da ngeen koy wàqi ndax dañ ko suul wala suuluñu ko. suul nañ ko dañ koy wax yal na leen yàlla jàppale. amiin si waxtaan la rek nag. jërëjëf waxtaan la rek. jërëjëf si waxtaan la rek waxtaan la. personnalité bi fi amoon itam mu ngi dem. dañu waxoon ni mooy pays de la teranga mais léegi ñëpp a ngi weerante. waaw boo demee ci réseaux sociaux yi da nga fay dégg normal koo xamal dara yëg ko. waaw weer ko te yàlla nee na maa leen bind waaye maa leen ëpp kersa. dëgg la du ma weer kenn. dëgg la du ma weer kenn yàlla nee na du ma weer kenn. inna allaha hayyun. nee na man ku bari kersa la kon nag si tiirul. man yàlla ku bari kersa la waaye sama kersa. sama sutura ko ëpp du ma weer kenn. dëgg la nee na ku weeru rek yaa weer sa bopp. ko defee nag ay xale ngeen bu leen jàpp bu ñëw ci si fii rek nga ni ku sant si moom a gën déedéet. inna akramakum lay am xaakum bu tax waxu siyeekum wala mbàkkeekum wala njóobeekum at xaakum la waaw at xaakum nii yàlla def ak ñun ci wàllu aljanna inna hadaynaahu imma wa imma kon ku des bàyyi ko xel kon ngeen bàyyi ko xel bu leen ñëw ci kii damay wax ni kii wut mention ak kii wut tableau d'honneur ak kii wut moyenne ku ci ëpp sens kii tableau d'honneur waaw bu ko amul am mention bu ko amul tuuti moyen bu amul moyenne nag la jëm moo tax visé wu leen fu sori visé wu leen fu sori c'est dëgg amuñu lu dul yéen bu ñu dajee ak yéen rek profité waxtaan kenn ku nekk jéemal tekki jéemal tekki yàlla daf fi teg yoon bi nii yàlla def bu ko prof yi defoon xam nga yàlla dafa ni lii mooy yóbbu nit aljanna waaye ku ci jub ba jaar ni boo tuubee ma jéggal la du ma yem ci jéggal la loo defoon ci lu ñaaw ma wëlbatiku yàlla problème am ci ñun mooy suñu digganteeg suñu bopp waaye suñu digganteeg moom lu ñu tuub mu jéggal ñu ko du yam ci jéggal la ñu ko tiyaab bu doon prof yi tey ci début d'année bi ni ñu commencé di jàngale génn nañu programme année bi ba ñëpp gis ko ñu génn épreuve yi teg ci xale yu xool épreuve yi gis ko ci biir programme bi kon fin d'année nuyu na ñëppay jàng ki ko jàng ki triste ba jàll est-ce que jàng na bu la na nekk ca bopp li ñu gis mënuñu ko wax jërëjëf sëriñ waaye jéggal jërëjëf si bu ngeen góorgóorlu daal àgg jërëjëf si ndax dama xamul ndax danañu dem wala déet waaye bu ñu góorgóorlu daal man wóor na man mën naa dóor ci kaamil ni di ngeen te ngeen di waxtaan na bu leen daal ci kaw kenn waxtaan leen seet situation yi ñuy dund ci kan la ñu mën a jaar ba mu réglé wu toll nañu foo xam ne bi réponse Eva le Sénégal jàkkal na ma man xaw ma nag yéen jàkkal na ma man trop yéen a ko war a doxal su ñu ñaanee sa ndono su déwén ñëw su defee nag yal na leen yàlla jàppale wax ji bari na man nag damay mbel rek loolu la ñuy sàkk loolu la ñuy sàkk yàlla muy wér dama am ay livres yoo xam ne sañu ma ko wane te kon danaa leen wan fi Senghor déparé ak ñun ba mu am fi ci mag am naa ci livres yoo xam ne jëluma ko nag direct dama ko doon jot mocce waaw ba defal ko ba mu baax waaye ay photo ca nekk yoo xam ne yi waaw mënuma koo wane ndax ya ca nekk ci anam yoo xam ni doy na waar dëgg doy na waar dama koy tiim bi ma ko njëkkee jot ba tiim ko bi bëccëg boobu ba guddi boobu nelawuma ba basi 61 xam naa lépp rek ci Sénégal ba fi Faidherbe ba nekkee ba ni mu génnee kat ni mu génnee Sénégal Faidherbe ba lan la fi def lu bon lu bëri totalement ba pare yàq ñi fi nekk war a toog ci Sénégal ila leur dañ kan moo ko doon wax fu ngeen ko doon gëstoo ci dañ bi ah ci fan nga koy gisee
ko defee nag il faut foofu daal Sénégal la bokk seen Sénégal la. danañ ko def Sénégal moom Sénégal la bu leen fuloo te di toog di gisante nag. di waxtaan mu am secret nag. waxtaan bu amul secret. te maa ngi am benn livre boo xam ne bii européens yi nee nañu Afrique amatuñu fu ñu nëbboo te duñ leen gis fu ñu nekk même taxawaay bi nee nañu ñu ngi ñuy gis. waaw léegi seen lépp ñu tiim ci jaww ji. seen satellite yeeg lépp. am na ci téléphone yi. dem ba ci téléphone yi. ñaar ñu toog ñu nekk ñu ngi lay gis. te bu ñu sañoon jullit yi ci Afrique dañuy ñàkk ba duñu am fu ñu jëm. te defee nag yal na leen yàlla taxawu. amiin amiin si waxtaan la mais xamaat leen seen réew. xamaat leen seen réew xamaat seen bopp bu leen xeeb seen bopp. nit ku baax du xeeb bopp. bu ñu doyee dal suñu bopp ci kanamu kenn jaru du sëriñ du kenn. il faut que ngeen fekk seen bopp xool itam fi ngeen jëm. jéem a jox li leen Sénégal defal ngeen jox ko leen. waaye léegi njàng mi yàqu na. ci wàllu yëpp nag ci l'islam beeg yëpp. déggoo benn George Bush nee na kii Afrique jullit yi teng la ñu. teng bu nekk ci tànku xale yi. moom nee na moo remplacé Seydina Muhammad. fu ñuy takk sëy. fu ñu koy reconnaître. kon fu ñuy si. mooy laïcité bi ñuy jooy rek. mooy laïcité bi ñuy jooy. nee na nañu fekk ñoom dañu bëgg jullit yi ñàkk totalement. ci dëgg loolu la ñu bëgg. loolu dafay nag yal na leen yàlla jàppale daal. amiin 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 wax ñun lañ loolu moo ñu fi waaye waxuma pour xam-xam waxuma pour dara. dëgg la mais war nañu jóg rek. jàppoo jàppalante. wax yu wér benn loxo du. mën a jàngatee bu bëri loolu daal li ma xool ci téere yi mënuma ko nettali rek. dëgg la waaye am na ci yoo xam ni moom bu ñu demee ba am ci yenn ilimaan yi ñuy jiite te du ñu jàpp te lañ leen di fay fii ci réew mi. ñu ngi jiite ay jàkka mais du ñu jàpp. ñu ngi fi pompoo kaam yi ci duus. subhanallah. waru leen a yéen ki taxawoon ci kaam yi du lu ngeen ci wax. du gis ngeen ko. ñoom dañuy defoon loolu léegi te gaañu bind nañ ko fi yàgg. yaa na ngeen yàlla taxawu. ñu def ñaan xam naa ni sonal naa leen. mbaa sonaluma la. jërëjëf sëriñ bi. wallaay ñoo ko bokk. jërëjëf amu ci jërëjëf amu ci benn loxo du. tàccu. kon ñun ñëpp il faut que ñu ànd. yéen la nag yéen kenn ku ci nekk xoolal poste bi nga xam ni mën nga cee taxaw dimbale Sénégal. wala nga dimbale xale yi école bi. sunu xale yi des na des tuuti. seen maam Serigne Touba waxoon maa ngi ko doon wax léegi nee na Sénégal li ko fi jaaxal. mooy Sénégal mooy yàlla gi bari na fi waaye li ko gën a tiital ñu jàngul te bëgg a nekk kilifa. seen maam Serigne Touba wax na ko ci aaxiru zamani. dafa ni haada zamanu aqbaxu zamani. ñu ne ko lu tax mu ne li kasratil asyaani fil bujaani. waaye wa kasratul jahli. maa al xiyaana wa qillatul wafaa'i bil amaana. koo xam ne ci jàngul bëgg a jiite. loo ko dénk. mu leer. loo ko dee. mu dem ba ca biir mu ne kersa ma amatul nii ci jigéen ñi nii ci xale yi. ñu ne ko waa Mbàkke nan la ñuy def ba jàll mu ne roy waay di néew na fi léegi. latul axyaari wal abraar yi. nee na kasratul nifaaqi wal fujaar nee na jàkka yi naafeq yi fi fees dell ak ñu bon. moo tax moom ci dëgg-dëgg dafa bind lu bari mais li mu bind dafa mel dañ ko denc. waaw dañ ko denc. jël ñaan yi rek bàyyi jàngale. moom nee na ku waxtu jullit bi boo demee ci tasawudu sixaar nee na ki bàyyi benn waxtu ba dee buñ ko yóbbu jàkka ja di ko fa jullee. buñ ko dee suul buñ ko suul ci sëgi jullit. buñ ko dee suul nañ ko suul ci àll ba waaye walay sa yuqbalu. mooy ku sax mu jublu penku. bu jublu penku. mooy fexe leen sax mu jublu. kon liñ koy waxal. dëgg. métti na ñuy def ñaan buñ ko toppee dañ ciy def. amiin. ma def ñaan waaw. waaw kan ngeen di ziar. foog ñu ziar la. déedéet seen bopp ngeen di ziar. amiin ziar leen seen bopp. amiin amiin yaa rabbi amiin amiin
maa ngi jégal nag te dinaa la seetlu nag ngeen li nga mën waaw waaw dana ñëw incha allah damay dem ci saako ji wala gaa ñi may ñëw ma tànn waaw sama gars yi coalition le peuple la woon ñoo ñëwoon fii Tivaouane si sëriñ bi Ndiol Fouta dégg ngeen waxam rafet na coalition le peuple ñu leen ci tournée bi ba tey macha allah wax sëriñ bi yaakaar naa ñun ñëpp déggandoo nañ ko donc loolu nag mooy li nga xamante ni moom sotti ñu waroon def léegi mu des ñu nag yeneen tournée yi nga xam war nañ ko def si évêque beeg war ko def tamit si laayeen yi dem seeti waa laayeen yi maanaam fépp kër dina nekk rek incha allah dañ fa dem taxaw fa en tant que citoyen en tant que sénégalais pour mbébét ak tàggu suñu kilifa yi di gërëm di sant waxu sëriñ bi dégg ngeen ko macha allah ñoo bi kawe na di leen gërëm di leen sant incha allahu rabbi dina ngeen jëf wasalaatu wasalaam